maam Cheikh Alhadji Mansour fa mu egg ci yalla neew na ko ko xam neena neew na ko ko xam mas la fu gënt neena mom mi mas na ko gënt 1983 ñeu fekk ko sama yaay bay ci ba jaani ngi tok neena mu ñeu fekk ko wajuram soxna nday ciaba jaani mi ngi tok ko papa dama ko gënga gungé ma mu ne ko papa man de dama bëgg nga gungé ma bismillah mu ne ko bismillah solo neena mu jog di solo mané nako xaar garabu mango ci garabu mango ci waawul la neena bu fa bot ci waawul la ko gisse sama yaay day ciob nga nak serigne da ngay genn ci naaju tangu wi mune yaayam soxna nday ciaba jaaj mi ngi nan ko ah wa serigne bi da ngay genn ci naaju tangu wi mune wa papa mo ne nako bungé neena mu tok diko xaar jekki sen ko mu ngi genn na lu yag di dem neena mu jekki jekki sen ko ndek genn na lu yag di dem neena mu and ak nit neena nit ñe nak ñeca ëpp dal ma xamé len ay nar lañu waye bu ngeen dox comme picc waye neena ma ngay dox comme picc di dox neena mu diko netali bis goor gi Maulana Cheikh Alhadji Abdou Aziz mu ne ko far bay Hadji Mali bayel ma eggali la netali la genti neena sax far nak turundo maam Cheikh Alhadji Mansour mi doon tuddu legi ñew na neena yalla dogal neena maam Cheikh Alhadji Abdou Aziz ne ko da nga gënt mu melni kuy dox doxinu picc ramatu mu ne ma wa Hadji Malik Maodo xam nga loolu lu muy firi mu ne ko dedet baay yalla la bëgg xamal mu ne ko yalla la bëgg xamal yow baay Maodo mars 1957 ba ci waxtu wii la la yàlla wane li mu la wan muy 1983 ruuxu maam Cheikh Alhadji Mansour taxaw arrêté wu ma ngay dox bi yàlla yi di wéy di wéy.